salaamaaleykum wa rahmatullah yaram maa ngi leen di nuyooti bu baax di leen ziar mbàyyi nañ ci jàmm bu baax alhamdulilah. Tey dañuy dellu si waat ci benn mbir boo xam ne dafa sonal nit ñi lool ba jéggi dayoo, mais du ma ñëw ci problème bi, damay préférer rek dem ci solution bi direct. Nan la nit ki mën a def ba mucc ci loolu, ak nan la nit ki mën a def ba tamit su ko loolu dalee mu dañ, ndax bëri na ñu mu sonal, bëri na ñu mu yàqal ci seen dund, bëri na tamit ñoo xam ne lor na leen, xataa sax ba ci ñenn ñi nga xam ne wax nañ ne jigéen dina toll foo xam ne dina bokk ci ñi gën a jekk ñi gën a rafet, mais yàlla di ko nattoo du mën a am borom kër, wala nit koo xam ne sax fu mu toll liggéey bu mu mën a yor ak lu mu baax baax ak lu mu normal bis dafay ñëw liggéey bi yàqu te du xam lu ko yàq, mu jàpp ne dañ koo liggéey wala mu jàpp leneen lu mu mën a jàpp, fekk déedéet dafa am rek benn problème bu nekk ci moom boo xam ne bu xamoon solution ba rek yàlla defal ko sutura. Ci loolu nag laay ñëw indi solution boobu, muy lu jëm ci wàllu li ñuy wax cat, muy bët ak làmmiñ. Ban solution laa ciy indi, ndax dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi xam yonent bi di ko jàngale te teengaluñ, mais dañuy jàngale nag ñu nit ñi mën a jëriñoo. dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daa def léeg-léeg buy sol dàll dafay wax ne bismillahi iyyaka na'budu, dal di sol dallu ndeyjoor bi. bu waxee bismillahi iyyaka nasta'inu dal di sol dallu càmmoñ bi. mu mel ni ñenn ci ñi muy lekkal dañ ko laaj lu tax lii, mu wax ne ngir mucc ci cat, ngir bët ak làmmiñ. ñu laaj ko xanaa du yow yaay yonent bi yàlla bi? mu ne alquranul karim suy wàcc ci moom ak yi ci ak yëpp yàlla dina ko aar ba mu mën a dékku alquranul karim joojee. waaye nag su weesoo loolu nit la comme nit ñi, day am, day ñàkk, day am soxna, day am doom, day feebar, day wér, cat da koy jàpp, cat da koy bàyyi. te am na ci beneen wax bu ñu wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne su fekkonte ne am na lu gën a gaaw ab dogal, mu jàpp ne kon cat la. su fekkoon am na lu gën a gaaw ab dogal, moom yonent sallallahu alayhi wa sallam dafay jàpp ne cat la. waaye ñu wax ne nee na nitam ñi, njabootam ñi suñ doon ñi faatu suñ doon ñetti xaaj, dafay mel ni ñaari faatu yëpp cat moo leen rey, muy bët ak làmmiñ. te gis nañ ñun ñëpp ba tàyyi nit koo xam ne mu ngi ci condition yu baax, financièrement stable na, def na lépp, waaye day xëy rek lépp naax saay comme niñ koy waxee, te du mën a xam sax lan moo ko waral. mu wër sangutu toj liggéey ba sonn, fekk yoo déedéet du sax problème mu liggéey, waaye comme ni ma ko waxee dafa nekk rek bët ak làmmiñ. moo tax nag du ma ñëw ci signes yi nga xam ne bu la cat dabee naka lay mel, naka lay manifesté woo, ndax loolu moom day gudd rek te bari. waaye dama lay wax rek nan ngay def ba su la jàppee mu bàyyi la moom cat, waaye nan ngay def ba aussi su la jàppagul bu la dàqee du la jot, ndax cat moom daanaka kenn maanaam ñëpp rek soo xoolee pour ñu mucc ci jafe na lool, pour ñu mucc ci ñu catu leen jafe na lool. waaye nag mën nañoo def loo xam ne suñu leen catoo duñu leen jàpp. ci loolu nag li may def rek mooy dellu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci sunna, te mooy nit ki su fekkee dafa bëgg a saafarawu na dellu ci biir alquranul karim, ndax alquran la fi yàlla wàcce ngir muy saafara mboolem jullit ñi, comme niñ ko yàgg a waxee ci wa nunazzil min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin. kon dinaa jël ñaari aaya, benn bi mooy wa in yakaadu alladina kafaru. su ko nit ki mënee bindlu dugal ko ci biir fatiha ba am ci juróom-ñaari fatiha, c'est-à-dire bu bindee alhamdulillahi rabbil alamin dugal ci wa in yakaadu alladina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa ila dikrun lil alamin. loolu aaya bu gàtt la, soo ko mënta bind, soo waxee ab dongo su koy bind jàpp ma sax ne dina ko jëlal maanaam lu mot xëy na 30 minutes wala yu demee noonu, waaye mu bindal la ci juróom-ñaari fatiha yoo xam ne dafay ànd ak aaya in yakaadu. su noppee mu bind beneen aaya bu nekk ci tabaraka allazi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqal mawta. maanaam boo demee ci aayab normalement maanaam bu demee ci aayab ñetteel ba su marjihil bashar, dafay tàmbalee ci maatara laa bëgg a wax, maatara fi xalqi rahmani min tafawutin farjihil basar hal tara min futurin su marjihil bashar karatayni yanqalib ilaykal bashar xaasi aw wa huwa xashir googu ci lay yem. mu daal di koy bind 70 fois. su noppee nag mu daal di koy boole xobi ngeer
ak xasum xay ak juróom-ñaari faatiha yooyu mu bindoon te mooy ànd ak wa in yakkaadu mu di ko jëfandikoo ci wàllu càngat nee nañ day loolu bu ko defee ci kàttanu yàlla borom bi subhaanahu wa taala lépp lu nekkoon ci moom ci cat ba liggéeyam di yàqu marchandise am di sànku te du xam lu koy sànk nit ñi ko jàppoon ñëpp du ko bàyyi te du xam lu ko waral waaye mu ne tocc ci wéetaay wax nañ ne bu defee lii lépp lu doon cat ci moom rek dina dañ incha allah dama préféré bañ a ñëw di wax ci problème yi rek te wax ci solution bi nga xam ne di nga ko mën a am bu lay cat jàppee kon moo ngi noonu yal na yàlla def jàmm ak salaam te ngeen gën a góorgóorlu man ak yéen ci alquranul karim dina ñu dimbali bu baax a baax a baax ci wàllu rab yeeg jinne yi nga xam ne dafay topp nit ñi waaye ak jaamu yàlla gu dëgër la kon yal na yàlla dolli jàmm ak sutura bu baax a baax a baax ci barke alquranul karim ñi dugal yeneen vidéo yi maa leen ko wax su fekkee dama nekk ci liggéeyu daara ja wala ma nekk ci yenn xalwatu wala dama noon aw ma jot ngir enregistrer luñ mën a dugal ci wàllu yu mel nii dama leen wax rek ne nañu dugal yeneen vidéo yoo xam ne nit ñi dinañ ci mën a bàyyi xel ngir liggéey bi kon ne doo